gan kon sutura jaar la ko fi nga xamanteni moy fi nga xamanteni moy jaar jaay ni dem ay gune yalla barke lepp fa ko lepp taxaw baye rek bo te jappando japp ni ko xamanteni jarigni li tay ni ko dajale yokkata la lan lañ doon ñaan am ko yokkul tak ko am lu yokk so nak dina sant yalla ni sant yalla jël ci yoonam tam sama baal ni ma ko waxe won sank rek ni ni di jotay bu jep li bu baxo dan def la ñepp ci ñu mëna sante tata benn bi bu jep moy yépp ñu xamanteni moy dem ci ñu xamal ko li nga xamanteni non lañu bëgge mu nekk ko fi ci keur gi mu dugg tay ñaaral ba mo dacc ki nga xamantene mom nga fekk ci mo xamni mom itam lu mu defoon ci lu baax doyu mo xamni mom mo recevoir mo xamni mom mo yara rakam wara mëna doon jabot bok kon ki ñuy bot kay boté ak ki ñuy boté kenn ku ci ne ak am na ko waye itam ñettal bi muy li nga xamne dina soñ ñi nga xamni ñom dañu fekk jotaay bi ñi nekk ci kër bi ak ñi nga xamni ñoo gungé dem gi fi ñew ak ku doxon sax ba yexsi fi fekk jotaay bi war ko ci am lo ci bénéficié wu ne man kat bu ma doon def lu baax dégg naa lu tax ma war a gën a yokk lu baax su ma doon def safaan bi war na maa dellu ginnaaw xam ni ab safaan amul solo kon loolu ñetti mbir yooyu lu ci nekk mën naa feeñ jotaay may sant yàlla nag ndax yàlla moo dog kër gi tay ci toba rek suñu borom man la fi yàlla teg may seen kilif su ma matee loolu la yàlla dogal su ma manqué loolu la yàlla dogal yàlla moo xam na tax ñu def loolu kon mu am loo xamante ni man war na ma gis loo xamante ni dañ laa dénk
xañ dem dafa am melokaan yoo war a mel dafa am noo war a mel dafa am noo war a doxale mooy yemale ñëpp yemale ñëpp ba xam ne sa njaboot yor sa bët nag di xool ku nar a jàtt nga xamante ko yoon bii kat du yoon du bëñ parce que sàmm bu nekk dafa naroon laaj la nga doon sàmm dafa si yéene ñaan yàlla yàlla dimbali ma ci njaboot bi ma dégg roorte ba ca am ba may gindi di wëlbati naan lii nag dugg leen jëkk fi tey te du fi mucc yàlla mooy dogal ab sëy ak fa mu koy dogal ak nga mu ko nam lii firnde loo xam ne ñun ñëpp firnde ji ñoo ci tegandoo suñu bët ni lii dogalu suñu borom ëmëri nekk na fi lu mat ñaari weer ak ñu tegal ñu su la xalaat ñu day tag sox ñu su ñu ko waxtaan ba mu nekk fi ma yaakaar ni bu fekkoonte ni xëy na du lu yàlla dogal mbaa mu demee na mënoon naa toog ni man de nang ngaroon nangam nekkoon sans tel waaye mu su ko wax ba ñu fi jógee bi mu fi jógee nag ci la may soog a wax ni ma man de sama xel nekk na ci tag sox sama xel nekk na tag sox seetal ma ci bët yàlla dogal mu tombee ci xale bi dañ sox ah kon ni ma ko waxee ni yàlla mooy dogal ndax takk koo xamante ni ki ngay takk mosu laa gis yow ni ngay takk mosoo ko gis ku na xam ne loolu dogal si moom jàppe ni lii yàlla bindoon na ko dem yàlla moo santaane ni tàmbalee ko ci ñaar sax waxul benn ñaar tel ràmbalee ñett ba ñeen am nag lu mu wax ca saaroo ni bu ngeen demee ba mun leen a yemale nag yem leen ci benn waaye kon lii yàlla moo ñu ko sant ndax am ci njaboot mu nekk njaboot goo xam ni ci xeetu Mohammed la muy yokkute loolu tax mu sabab mu bëgg ñuy takk ay soxna ba mu mat ñoom kon ndéeg mi yàlla ko dogal loolu yàlla santaane loolu mu jëfe loola mu des nag nan ban comportement la ñu war a am ñi nga xamante ni yàlla moo natt ni ñii ñoo war a bokk seenu bopp ñoo war a bokk seen jëkkër ñoo war a bokk seenu dëkkër nan la ñu war a mën a toog toogin woowe nag laa bëggoon ñu waxtaan ci